asalaamaaleykum mbokki Mbacké ak waa Touba di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yal na fi yàgg te wér. ndoxu Touba ak ndoxu Mbacké dina jóge Lac de Guiers ñëw ba fii ku nekk Ndakaaru maa nga nekk feneen ndox bi ngay am dinañ ko am fii ci Touba te du yàgg loolu mooy engagement bi may njëkk a jël ci département de Mbacké. munoo wax dëkku Maam Borom Touba ak fi mu tegoon xam-xam te waxoo njàng surtout waxoo njàng boo xam ni ci alxuraan la jëm ak diine la jëm. kon programme modernisation bi nga xam ne am na fi dinañ ko accélérer. la nga xam ni jox nañ ko sëriñu daara yi ren 6 milliards yi 2024 dina doon 10 milliards. yéen jigéenu Mbacké ak Touba maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm xam nañu seeni yitte entrepreneuriat fii am na fi solo artisanat am na fi solo marché yi war nañu leen a moderniser. waxatuma financement wu 200 000 dama bëgg jigéen ñi mën li góor ñi mën ci biir kër yi. xam ngeen ni 300 000 personnes ba 400 000 personnes dinañu am bourse de sécurité familiale. dinaa ko yóbbu ba 500 000 100 000 yi ba 150 000 yi ñu jox ko mag ñi. bu boobaa ñi doon am démb ak barki démb dinañu continuer am waaye mag ñi nga xam ni seen doole wàññeeku na ginnaaw bi ñu leen di faj te duñu fay dara ni mu amee léegi dinañu fexe ba mag ñooñu mën a am ñetti weer yu nekk loo xamante ni dinañ ko mën a suturloo. réewam baax na fonk réewam wóor na sopp réewam neex na